يلا ولا فل وين مسجل جونا ولا سيبو دي شوف واو ما بشوف بس شوف مو كنا كان fara amul amul bant bo amul bant bu guddu da na koy bal ak jass ban dama do bëgg dama koy dama koy ru gënal la gas rek ñu gëné jégg après mo amé bant bu guddu man na ko ru man ngelam yi mayel kaw da nga xamni mom la wala ñu dér nga né da ci spam mi agna bal nga gas bi suuf wala bi ci kaw wa gëna gas rek fokk ci dama fokk ci dama ma bi na di ban ne kay rokk na musel ni ay kilomètre amel fofu la yëm dé mon na jar tamit dé bantal bi bañe li mané roxal bi ci ko bi guddu na li bi souf lay nekum togal ni ñu def ben interview bu ndaw da ngay tok rek ma laaj la dekk bi nga ñew xam nga ñom ñu continuer sen gas ben interview